des kilifa Mbàkke yaay suñu kilifa jàppaleen julli ji li manqué ci réew mi mu am ci mën na fee am julli yi soxla nañ ko Mbàkke. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk alquran sunna rek di ziar di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def ñu tawfiq te defal leen ko. waaw xam naa bi doon bokk àndaale te Dame Ndiaye nekk ci fekk dafay ay firndeel li tax jullit ñi dellu ginnaaw te moom yëgu ko. li tax jullit ñi mënuñoo dem fenn li jullit ñi manqué bari na waaye da cee bokk li nga xam ne moom mooy bañ a dëggu mooy am lenn ci ak nifaaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn xadiis boo xam ne Abdullah ibn Mubarak génn na ko Zuhd ki Imam Ahmad génn ko ci musnadam ak ñeneen génn ko les Abdullah ibn Amr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cay wax ne aktharu munafiqi ummati qurra'uha mu ne ñu ëpp ci munafiqooni ci sama umma mooy seeni jàngkat. xadis am na boo xam ñu ko daay fam ñu ko wéral ku ci mel ni ñu ko wéral ci boo xam yi nga xam ne ñooy boo xam yu contemporain kon ci Albani ki nga xam ne mooy Shu'ayb Arnaout ak Ahmed Shakir. xadis bi dañ ko taxsin ci suñu boole turuq yëpp. li tax ma wax loolu mooy jullit lislaam ci li mu taxaw mooy ci dëggu la lislaam tasaaroo ci àdduna bi. moo tax ki gën ci jullit ñi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala gën sax ci képp ku ñu askan lislaam foo mënti bokk ci yonent bu ñu la mënti yónni ci yow ginnaaw yonent yi moom moo ci gën. wasfu bi ñu ko jox te mooy wasfu bi fii kaw lépp mooy siddiq Abu Bakr siddiq. xam kon siddiq mooy baasu mbir yi mooy tax lislaam jëm kanam mooy tax lislaam mën a taxaw daaree naama jàmbaaloo ko noonam mooy tax lislaam mën a résister ci lépp lu koy attaqué. waaye su fekkee nag ñuy xaaree siddiq di xaar ak ñoom dëggu ñooy jaay seen diine ngir yëfi àdduna wala ngir ragal ay nit wala ngir bëgg nit lu leen neex wala ngir daal di am ñu gërëm leen wala xawma duñ ciy wut bu ko xaar ñu ca des ndax ñi war a jàngal nit ñi jikkoy rafet ñi war a ñoo taxaw. Dame Ndiaye mii ay at ma nga xamee ba tey nekk xale bu ndaw li muy déggal ci nopp nit ñi mooy lan mooy na jullit ñi booloo loolu mooy li nga xam ne moom mooy discours am ne day jéem a boole jullit ñi waaye jullit moo leen booloo ci ay caaxaan moo leen booloo ci ay neen li leen mën a boole mooy dëgg. moo tax yàlla ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an tafarraqu hablullahi boobu soo ko tekki woon ne mooy dëggu kenn du la ko mën a dindil ndax buumu yàlla ji mooy lislaam mooy siraatul mustaqim mooy gëm yàlla ku yonentam te loolu yëpp li ko lal mooy dëggu ci li nga gëm dëgg ci li ngay woote wax nit ñi dëgg te doo ci ragal nag lenn lu la ci ŋàññ bu jurit ñoom da ngay seeta satisfaire rek mooy yàlla sunu borom. xam nga Dame Ndiaye bu sukk fii diraam daal di taxaw ak waa ji daan na ko yow yaa war a nekk ki nga xam ne yaay jiite jullit ñi loolu la jullit ñi manqué. moom ci boppam gëmut li muy wax ki muy jàkkaarloo gëmut li mu koy wax waxuma jullit ñi àdduna bi waaye nañ laaj Dame Ndiaye ndax kon su fekkee ne dañu moom war a doon suñ kilifa ndax moom mooy doon kilifa ay minutes nañ laaj Dame Ndiaye fekkee moo war a doon kilifa jullit ñi nañ ñem ci Sénégal la bu ñu génn feneen ndax kon moo war a doon kilifa Mbaye Sy Mansour. Dame Ndiaye na génn ci télé bi daal taxaw daal ne Mbaye Sy Mansour demal jébbalu ci Mountakha Mbacké mu doon sa kilifa. moom xam na ne mu baax ne ci dëkkam bii mu nekk rek suñ bëggoon a jël waaye def ko kilifa xaaju jullit ñëpp ñu ànd ak moom it du sañ a taxaw sox nit ñi daan leen jàkk te mun teewoon du taxaw jàkkaarloog ka jiite teewoon ne ko kii mooy sa kilifa. kay jiite ñesee na sañ ta jàkkaarloo ñoom ne ko kii mooy sa kilifa xam na ko bu baax kon li muy wax ni gëmu ko xam na ne mënta nekk xam na ne moo wartaam xam na ne jëmalul jullit ñi fenn kanam fenn xam na ko bu baax. su demee ci Njaasaan du ko wax su demee ci Laayeen
ñooñu sa boole ma leen ci lislaam xaqiqatan mu li ko mën leen tudd su demoon ci ñeneen ñi du ko wax kon lan moo tax mu taxaw tey jii sukk fi di wax loo xam ne kon lan moo tax tey mu taxaw fii taxaw ci kanamu nit ñi Sénégal di ko seetaan mu taxaw ay nit di ko déglu mu leen di wax loo xam ne moom xam ne mënta nekk xam ne ni gëmu ko moom it gëmu ko ba pare xam na ne nekkul loolu jullit ñi soxla jullit ñi su doon wut kilifa jullit ñi fekkoon ne kilifa lañ soxla dañ ko wuti ci koo xam ne dafa xam tawhid mooy la ci jiitu di jàngale tawhid jullit ñi suñu wut kilifa duñu wut kilifa goo xam ne dafa am lu ko tënk daa am ab mbooloo bu mu jiite daa am ñoo xam ne dañoo beddeeku ci jullit ñi mu jiite leen ñu xaaj diine yàlla ji def koy kër kon dañ seeti keneen koo xam ne la muy woote rek mooy li mën a boole jullit ñëpp mooy yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam faadu sama maam nee na moom su gëmee ne kii moo war a doon kilifa jullit ñi moom lu ko doon téye mu den murid daal di jébbalu kon moom ci boppam li gën a yomb pour kooku daal di nekk kilifam sa defu ko suñuy lim mbooloo murid duñ ko ci lim moom waaw kon lu tax mun a taxaw tey ñëpp di ko seetaan mu taxaw di wax ju mel nii loo xam ne gëmu ko du dëgg amut lépp a koy wet te xam ne mun ta nekk te su demaatee feneen wax leneen lan moo ko waral lenn kese la mooy bëgg lu neex ñenn ñi bëgg lu neex nit ñi loolu naka la mën a jëmale kanam lislaam kanam naka lañ mën a nooy dëggu mel noonu nga xam ne jàngkat yi ñoom ñooy wax lu amut ñooy wax lu ñu gëmut bari suñu wëbbatikoo ne dañuy xeex jikko yi ñaaw yi naka la ñuy xase ay nit di dal fuñ toll na Sénégal jikko yi dafa tuñu dañoo defar jikko yi dafa yàqu te ñi nga xam ne ñoo dañuy séntu ñoom yi defar jikko yu rafet yi ñoom ci boppam ñoo jikko yu rafet waaye yëmatuñ ci ñàkk jikko yu rafet waaye dañuy suuxat jikko yooyu noonu jikko yu bon yoo ci xolu nit ñi ci lan suñu la waxoon Dame Ndiaye ci ban base nga teg ban base ci lan nga teg ne kii moo war a jiite jullit ñëpp na jiitu àdduna yëpp ci lan ci xam-xam leen jiite ëpp leen xam-xam ci ëpp leen diine la ci lan ci ban base sa su jiitu ñëpp waroon ko nangul moom ci lan la ci ban base lay tontu lan lay tontu ci lan ngay tontu waxuñu sax mu war a jiite jullit àdduna bi yëpp jullit Sénégal kese su na laajoon kii nii ñi fi nekk ñëpp lan leen ëppale ci Sénégal looy tontu lan moo tax moom war leen a jiite lan ngay tontu lan koo xam ne dafa taxaw fi ñëpp di ko seetaan mu ne koo xam ne dafa taxaw ñëpp di ko seetaan ñëpp di ko déglu mu ne yàlla su nekkoon nii yonent bi nekk ne maamam nekk na le mu ba fa yàlla ko yonentaan dem ci maamam kooku su nekkoon ci lislaam te di njëkk a fal ci lislaam mu war a jiite jullit ñëpp la muy njëkk a def mooy teg àtte ci kaw àtte bi sam ci kawam kooku la ñuy xool ci moom ndax ginnaaw bu waxee loolu daal di koy wax ne ko sa wax ji nga wax de wax la joo xam ne dafay suufeel wàcceel yàlla ko yonentam moo féete kaw sa la munaafiqun waxoon te yàlla subhanahu wa taala wàcceb aaya na leen laa ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum soo comparé la munaafiqun wax rek li kii wax luñ moo ko raw fuuf kooku nag ngay ñëwaat taxaw ci kanam nit ñi ne moom moo war a jiite jullit ñi nga ne jàngkat nga ne ab gëstukat nga ku fi taxaw fekk ay nit ñoo xam ne duñu julli duñu woor te julli googu ñàkk ak woor googu da leen a wàcc boo xam ne dëppoo ijmaa julli ñëpp dëppoo mais képp kuréel gu gëm ne am na benn jaamu yàlla bu la wàcc donte gëm nga ni sax war na ñeneen ñi yéefar nga bi di ijmaa al mumtani kooku ñoo ne taxaw daal leen dëggal ci kéefar googu nga taxaw ne jullit ñi kilifa googu moo leen manqué kilifa yu dëggal ak kufur kilifa goo xam ne la muy woote jëmale mooy ci maamam
kilifa goo xam ne la muy dëgëral mooy ñàkk ko julli ñàkk ko woor nga ne jullit ñi kookoo leen war a jiite kookoo kilifa googu leen manqué. mënuma jàpp ne gëm nga li nga wax ndax jàpp nañ doo ab dof xanaa kay da ngaa rusut yàlla sunu borom da ngaa ragalu sa borom kay da ngaa rusut nit ñi kay da ngaa ragal nit ñi wala ngaa ragal ay nit bañ a ragal seen borom sa borom moo tax nga wax ju mel ni waaye nekkul wax ju mën a gëm ndax mënoo ko natt fenn te lii moo tax nag seen daawa daal di échoué lii moo tax nii amatoo leen écho ci nit ñi kenn déggatu leen nit ñi li leen jàpp rek mooy lii saa benn waxee lu leen neex ñu daal di fettakisu suba soon waxee lu neex ñu saaga leen ngeen delluwaat parce que xam ngeen ne ñoom ngeen di xam nañ ne ñoom ngeen di jaamu lu wax lu yërëg politique yi yéen a yem lu neex nit ñi rek ngeen di wut lu neex nit ñi kese moo tax tey soo waxee lii ñi gëm loolu daal di fettasu suba soo waxee lu dëppal seen mën bakkan ñu saaga leen sànni leen fële yéen ñi yéen a delloo gis lisaan ginnaaw jullit ñi liñ gën a soxla mooy ñu mel ni yéen ñu seppi leen sànni fële ñu toog di déglu bayete bi nit ñi di leen déglu lii la jullit ñi soxla lii moo yàqu jullit ñi ñoo soxla ay jullit yu dëggu yuy digal nit ki lu baax tere leen lu bon donte la ñuy digle di ko wax nit ñëpp dañ cee bañ a d'accord fekk ne yàlla subhanahu wa taala moo ko digle donte la ñuy tere nit ñëpp dañ koo baax fekk ne yàlla subhanahu wa taala moo ko digle lii la jullit ñi soxla moo tax li jullit ñi gën a soxla te jullit ñi dem dellu ginnaaw li ko waral mooy seen nit ñu mel nii ñoom dañoo jël ad diine jaayee ko li nga xam ne moom mooy àdduna wala gàcce gën a weesu dañoo fekk ni toog ko yow ngay représenté l'islam nga sukk di raam waaye moom ci loolu sax ñu ne yaa xam yow la concerné waaye nga ñëw di wax ci turu l'islam ci loo xam ne dara amu ci dara gëmoo ko ci di jëmale jullit ñi fenn la muy day yàq day nga wax pare yàq daal di kontaan loo ay nit seen réer ga ñu nekk nga leen ci gën a dëgëral nga dem sa yoon waaye naka la jullit ci waxee ne suñu soxlaa kilifa fu mel nii lañ soxla moo leen war a jiite ci fan xam nga ko baax dama la ko tijaan yi dama la ko ñeneen ñi leen ñoom ñoo la wax ne ñoom kii lañ soxla mu jiite seen kilifa dem Sénégal moo ku nekk sa kër maam sa kër bàyyi kilifa ga nga def ma nga jàpp moom nga def kilifa gu nekk kilifa mu nekk kilifa mu nekk sa kilifa faale woo beneen kilifa lam la wax ngay def lam la digal ngay def lam la tere ngay bàyyi ñoo ñooy kilifa yi Sénégal jullit ñi seen kilifa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen kilifa ak ni yàlla subhanahu wa ta'ala teg seen i dëkk ñu nekk seen i njiit ci wàllu àdduna ñooñu seen i kilifa jël li ñu soxla mooy lan li tax jullit ñi dellu ginnaaw li tax jullit ñi manqué lu bare bari wuute gi nga wax jullit ñi bari lañ manqué jamono ñi mooy dellu ci alquran ak sunna ci dégginu salafu saalih bàyyi ay caaxaan bàyyi ay fo defar jikko yi dëggu di wax dëgg te yàlla subhanahu wa taala tax te bañ ci ragal kenn dara terewul la kenn xooloon nga ñëw foofu su fekkee ne sax mënoo wax dëgg googu mënoo dajji di fi nekk tey réer mënoo wax yàqute gi rek Sénégal te ñii nii am ci responsabilité gu bare nga toog sa kër daal di tëdd nelaw moo gënoon woyof ci yow fuuf nga ñëw toog di wax sa wax yi nga xam ne wax yu tekkiw dara la yàlla ñu yàlla subhanahu wa taala may ñu nekk ay nit yu dëggu nekk ci dëggu di wax dëgg te yàlla subhanahu wa taala rek daal di tax